mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekk via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane mi Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanji boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga lan laay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii laay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine te tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine يا رب صلاتي تقبلها طول. salaamaaleykum. kii Mamadou. ci loo nekk. yaa ngi ci jàmm. ak sa ñëw. sama borom kër la. Mais ça va, comment vous allez? Et le travail, ça se passe bien? moom nag déggul olof bu baax dama ñëwoon nag nga defaral ma yu baax yi ma doon defaral ci korite gi dama bëgg maa ngi moom ñu nduróole nga ñëwal ma ñëw bu nice waaye yow yaay xalifa général ku lu tëye waaw kay wéewul ñëw bu baax rek ak seet ci yow day def. Il faut me faire costume avec baxi comme ça. Les costumes là. déggal costume affaire yooyu noonu amatu fi de moom bàyyi lépp ci loxoom dinañu ñëwal lu baax lu rafet indi woon naa tissu bi moom dina defar lépp léegi dama bëgg nga jëlal ko mesure après man tamit nga jëlal ma mesure comme ça nga saaj def na nga ko doon defee waaw kay ay ci ñëwal jëlal waaw jëlal ko mesure Ah, comme ça. C'est comment? 45.
nijaay. waaw. nijaay yow laay xaar de. waaw maa ngi ñëw. ah. sànq ba léegi maa ngi toog di la xaar nga nekk ci biir rek taw a génn nag yow tamit ah. mais tudd bu fàtte ni ba tey ci weeru koor lañ ne. waa ci weeru koor lañ nekk waaye nijaay dangaa war a ñëw la dafa am lu ma la war a wax. mbaa jàmm. boo toogee di nga ko xam jàmm rek laa lay doyee di man. ko sa jigéen ñi. lan mooy sañse bi lii. ah sañse la de. ah yow xam nga ni sañse wu ma kat yow xam nga ni bu ma daan sañse daaw ma sol lii sañse wu ma damaa nekk ci weeru koor te damaa sonn. fii nga génn yëg naa ko de. ah damaa wóor de. damaa wóor daal bëgguma wax. xam nga lu ma bëgg nijaay. xam nga korite gi gannaaw suba la. waaw. benn foog nga jox ma jënd ay ginaar préparé korite gi. ginaar moom j'ai déjà commandé naa ko. ñaata nga commandé. commandé naa 10 ginaar. xanaa doy na. ah 10 kay baax na. ah waa. 10 ginaar kay moom sant yàlla baax na. commandé naa 10 ginaar et puis. beneen bi yemul ci ginaar kese. waaw. sama ñaw yi ca mbay fay foog ma fay ko. am naa fa ñeenti ñaw yoo xam ne dama ko war a fay. ma nga dem mbay ñaw yi ñaata la. juróomi junne 25 000 laa ko war a fay. moo tax ma koo wàññi ñeenti ñaw juróomi junne xam nga yomb na. waaw mais yokkal ko def ko 30 000 nag. ah oui ba tey da cee gën a neex. parce que toogaayu machine mën ngaa toog ba hémorroïde. yooyu yëpp da nga ko ciy séddaale quoi. moom mbay de moom amul problème. man daal l'essentiel mooy li ma waroon def yëpp def naa ko. ñaw boobu moo ci des. Fana borom këram mi ngi fi. waaye des na de. lu des. muurum koor bi nag. wax nga dëgg. muurum koor bi nijaay bu ko wax fàtte. nga dëgg déggoo li imam wax. yow daal lu mënti des. lii ñaata la. 50 000. 50 000 juróom-benn junni yi laay fayee ñaw. waaw. ñeenti junni yi mooy la. nga def ci détails yi say bu dee nduguma ak yooyu yëpp moom féete na boor. fayal ñëw mbirum koor bi ñu génnee ko li ci des du ñàkk nga soxla dara lu manqué waxaat na. te yàlla. neexul de. sama góor gi def dëgg yàlla. lay kan xam lawul sama dara de. ah mais du yoon. ba ma yàlla boole yow ba léegi. dëgg yàlla de ngay njoora. sama bés mës ta xonk de. fa la laajee rek nga jox ma de. yow xam nga événement yu mel ni nga xam ne at ba at la boo ci nekkee mais sa njaboot dañoo war a béy. wax dëgg yàlla dëgg yàlla. dañoo war a béy. nga jàmm koo xam ne boo bëgg rek bu dee da ngay bégaat dañoo war a béy. moo taxit de. laay kontaan naa. moo tax lu ma leen defalul dama ko. kontaan naa amul. wallaay dëgg la. ba nga ma jëlee ba tey de wax dëgg yàlla mënuma la nii rek nga dama yoruma. su ma tàllalee loxo bi rek nga teg kat. maam danaa ko bokk ak yow de. dëgg yàlla day kontaan naa xaaral ma ñëw. am na ñu nga ca waaj ma de. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ah yaay tuuti. waa Ahmed. ñu nga ca waaj. maa ngi bu suroo te dana ko pare. yow moom pare nga di. ay waay. ah lu ma def. ay Ahmed di nga ñu wéetal maa ne ñetti nga woo Ahmed ñëwal ma wax Ahmed dana ñëw. Ahmed doo toog nga korité ñun. ah yaay tuuti maa ne kër ga rek ñu ngi xaar foofu. boo demee ñun wéete. ah man kay maa gën a wét ci yéen. wallahi la métti na ma trop yaay tuuti. ndeysaan. man de dama cee mënta wax lu bari ndax Ahmed da doon sama wéetal. wallaay ndeysaan. tee naa ko nag ba sax ma sañoon mu toog. ba démb bi ma naan damay waajal korite yi nee naa ko toogal ko rek man waaye nag ak na du toog yaay tuuti. léegi man wallahi la dem métti na ma sax trop ma ne suba ba léegi rek maa nga xole. xanaa ma ci mettu nga nam ma. wallahi la xalet na yaay tuuti. wallahi maa ne sax du ñaanal bi yow la ñaanal. ndax yaa tuuti ñëw na si kër yow jàpp rek Ahmed daf ko benn. mais ne ku ko jur rek di ko jox lekk ak naan. wallaay loolu dara. maa ngi tëdd na ba xaaju guddi xiif naar xiif bu bëgg a dee. yaa tudd pëkk maa ne Ahmed bu sura ba kooku mu doon maa ne tuut mu jox ma dëxin. ndeysaan. ah daa xam ne dëxin neex
daaxil moo am yaxa. yaa ko moom. yaay tuuti mi. wallaahi bu ma demee Mauritanie dinaa ko wax daaxil yaa tuut. wallaahi def na yaa wallaahi yaa ko moom. loolu dara kontaan naa bu baax. loolu dara. salaamaaleykum. ah waaw. Ardo moom itam mën ngaa jekk. Ardo. man kay jekk na. damay dem ah. te wallaay jam lii di tàmm. wallaay kon jëm nga ni daa ngi jara. wallaay ba jëm de. diggante daara gàll yëpp. ba kee siile. sama fam yëpp ñu ngi foofu sama doom bi mu may wokkaal rek. sama lamit bi sax fi mu toll def sonn. ma ne naa waajal dem julli ji. waaw dina ñu wéetal de. wallaay maa ngi leen rek. dina la namm de. seen dem gi wax dëgg yàlla dara neexuma ci dara. même man sax. am na dangaa foofu. ah man Seydou wallaahi ne day dem. maa ngi kay maa ngi gis nga ay tut. bii wallaahi ne nu ma bari ak. gis nga bii bu baax mi ngi. maa ngi ak moom kër gi lu ne rek def na ko. waaye ku ne xam ne naar ak pël ak tukkuleur bambara joola yëpp benn la. xeet yëpp benn la. kenn ku ne ne jàpp sa morom nga xam ne ñu ñëpp ay jullit la. wallaahi ne gis nga ñu ne jàppante nekk benn. waaye gis nga olof kenn ku gënu ko baax. ndax bi ñu ñëwee fii. wallaahi li ngeen di def rek neex. da yaay tuuti bu ma demee Mauritanie. wallaahi le mën fa gis nga yow boo mën fa da nga rafet. maa ne bu ma la gisee nga muur rek damay teg sunu mbokk naan ay sant la. wallaahi. maa ne yaa tuuti yàlla na yàlla jàppale si. amiin yaa rabbi. da nga la ko indil mali foo ba mu jëf. wallaahi. am na donc maa la sax yàlla pour le dire. baal naa la nangu baal. baal naa la kuy. waaye papa duwaay. gannaaw yàlla. gërëm naa la sant la. waaye soxna bii bu baax. wallaahi. dama koy koole sama yaay kadi benn. wallaahi wa taala. loolu la may defal. jaraan bu ne moom laay gis ci soxna bii. nit ku baax la. yow ci li nga nekk responsable. nekk nit ku baax. yal na leen yàlla jàppale. weer wii ñu ne muy Ramadan. yal nañ ko ceewe waat ay. amiin amiin. wallaahi wa taala. amiin. ndax damay faw rek ñu def ñaar. soobee yàlla nga dem jëm. sama yaay ak sama papa. sama njaboot toog foofu sama kaar. mais papa Touare. bu góorgóorlu rek. maaleykum salaam. Il y a quoi même? C'est pas ces bagages comme ça. Vous êtes parti. dañuy dem Korité yi. Vous êtes parti dans la Korité. Ils vont partir. dañuy jëm. yow fu ngeen jëm. jëm Korité bi kay. Ahmed Boussra ba. waa aar ba. jëm dëkk ba Fana. demee damay wéet yéen. waaye li dem rek njaboot bi. Vous êtes parti au Mauritanie, à Mauritanie. Il a pas dit au Mauritanie comme ça. Pour la fête de Tabaski, Korité. Pour la fête de Korité. Qui est une partie Galayel. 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 Galayel à côté de Daré de l'Off. Oui. C'est là-bas. C'est là-bas. On va passer la fête ici. Les familles là, les familles, les Galayel, les passés de Korité. Billahi, tous les musulmans, il faut julli, ils passent les Korité. Mais tu passes nous dos, les femmes, tu passes. yàlla def jàmm ñu fasalaat yee Fana góorgóorlu sey yombul bu góorgóorlu sey du poos sey yombul bu góorgóorlu jàppal sa borom kër bii yàlla def jàmm Ahmed man naa jiit naa yaa nga dem. maa ngi dem yaa nga dem. nul moo amul kenn jërëjëf gis nga ne àdduna lu dara de moo tax jàmm rek ci la lépp xañ. man yaa tuuti ma ne ma lu soog. dana wax ma nga fekk ak ñenn ñu dënd la ay morico. Il faut pas pleurer. maa ngi may yéema def yoon. man dafa maa gis ñuy jooy. Il faut pas pleurer. maa ngi maa def rek. waaye am na fi ngay dem ndeysaan. waaye yaay bu leen jooy nag yéen tamit bu leen def nii papa. C'est bu leen defee nii man lu may Il def. faut pas faire ça aussi. Il faut pas faire ça. Ça c'est bu des jooy papa. waaye am na dañuy sama c'est des rien. ñoom ñoo wéttal sa góor. Non, il faut pas faire ça. Il faut pas faire ça. Calme-toi. Ça c'est des rien. daa noppul nag. C'est des rien même. C'est la vie, c'est comme ça. am na de nii la rek. Et c'est ça. man dëkkandoo jàmm rek a ca jàmm rek moo ci man ñooy sama wéttal. yàlla xam na ko seen lenn ci. nanoo baax na amuñu benn problème la. waaye yàlla na yàlla def ci yoonu jàmm rek. La maison est comme ça, il est vide. wéet kay lépp commencé. Voilà. Wéttal
yal na leen yàlla teg ci yoon. waaye dama dama sax. papa it dañoo demoon marché nag xam nga Omar tey dama defal def ci ko yi tissu yu riis ah bon yóbbu ma ca tëyee ma jël ma tissu yu baa moom muy duroo la non macha allah Omar tam def na lépp ci vraiment je suis très content de toi. Merci beaucoup. Vraiment. Merci beaucoup. Je suis très content de toi. Je commence même à faire comme ça. Ah bon? Astaghfirullah. Tu fais à ta fille là. Astaghfirullah. Ça c'est bon. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Tu laves tout. Je lave bien. Goro, Goro. Goro. Go. On s'appelle Goro. Go. Goro. Go. Go. xoolal rek. Aduna ngi nii. Aduna ngi nii. moo tax dëkkandoo jàmm rek a teg. Rek. Koor gi. Yal nañu ko yàgg a fekk ay déwéni. amiin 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 amiin.